diwaan bi Maam Mansour radiyallahu anhu xasida boobu Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu la ciy tagg jël tur bi nag Alxaaji Malik ibnu Osman moom la jël alif gi laam gi xaa gi bu nekk mu def ci bayt alif mu ne ida jaara zamanu alayka daari bi azmin la yazaalu bistibaari nee na ida jaara ndem jeng na zamanu jamono alayka ci yow daari naxanteel ak moom man maslaa xal ak moom bi azmin ci ànd ak dogu la yazaalu bul deñ mukk timit wa bist bul deñ ci dogu ja timit wa bistibaarin waaye tamit naxanteel ak moom te ànd ak muñ nag alxaaju lambe ci topp mu ne li xaajika inda baabil xaaji waqtun sa tuqda min kibaarin aw sigaari nee na li xaajika ñel na sa soxla si li xaajika ñel na sa soxla si inda baabil xaaji benn bi li xaajika rek li xaajika ñel na sa soxla bi inda baabil xaaji fas jotaay ba ngay def ca kanamu Cheikhul Xaaji Malik waqtun aw waxtu sa tuqdaadu boobu def na la fajal la ko min kibaarin moo xam bu mag la soxla bu mag la aw sigaarin wala soxla bu ndaw la xaa topp ci mu ne xalaftu giñ naa wamal yaminu te giñ la yamina xinsin muy doon giñal tanum ni lahu ñeel na ko ala xisnu ak kaaraange moom Cheikhul Xaaji Malik ak ñoŋ almaniaw gade aji terawu ñoŋ bu terawu la nekk li kulli jaarin ñeel bépp aji tooñ bépp aji jeng wala bépp aji dëkkaale alif toppaat ci alxaaj alif toppaat ci mu ne arumu jidan nawalaka kulla waqtin wa astashfika yaa alil manari nee na arumu maa ngi sàkku nawalaka say may jiddan ci farlu kulla waqtin ci waxtu wu nekk wa astashfika maa ngi sàkkoo fajoo ci yow bépp jàngoro yaa alil manari bépp wastasqika kon maa ngi sàkkoo nanduloo ci yow yaa alil manari yow mi nga xam ne yaay aji sori ji yaay aji kawe ji soroor yow mi aji kawe ji rek ay jaloore jim topp ci mu ne jadaaka huwal jada libnin faqirin yaluudu min an nawaibi bisuwaari nee na jadaaka say may huwal jada lool rek mooy ay may libnin ñeel doom ji nga xam ne faqirin ji aji ñàkk la yaluudu joo xam ne day wéeru min an nawaibi ci mbamb yi bu amee bi sawaari ci miir yi ki nga xam ne bu ñëwee ci say wàll lay wéeru bu mbamb yi xewee muayini aji dimbale sama mii ma ca topp mu ne muayini yow aji dimbale sama murshidi tey aji gindi sama saadi tey sama texe muraadi yow mi sama nammuteef fa inni man alaaji Mansour day duftiqaarin boromuk ñàkk laa boromuk aajo wala inda baabi gata maa ngi ni taxaw ci sa bunt bi nag alif toppaat ci mu ne unaajikum bi amrin laysa yaxfa alayka bi sawti abdin din kisaari unaajikum maa ngi dee yàlla ak yéen bi amrin ci mbir moo xam ne laysa yaxfa alayka maa ngi wax ak yow waaye li may wax réeru la kat bi sawti abdin maa ngi wax ak yow ci baatu jaam kaddu jaam boo xam ne din kisaarin boromuk dammatu la kuy toroxlu laam topp ca muy Malik laam nga topp ca mu ne laka nooma laka ñel na la an nooma ay xéewal alayya ci man fa anta te yow day fardun kenn nga koo xam ne tafarrada wéet na fil usuli ca cosaan la wa fin najaari ak ci giir bani najaar kamaalu ka kaaf topp ca mu ne kamaalu ka sa mat gi laa yu xaalifu fii insun sa mat gi nga mat laa yu xaalifu fii insun amul nit ku cay wuutee saan way yemoo la fil bixaari moo xam ku nekk ci géej la wa fil baraari wala ku dëkkee ci jéeri ji la siin topp ca di si muy saqal mawla bikal asxaaba turran minal irfaani kaasaati jiwaari nee na saqa yàlla na nandal al mawla borom bi bika na jaaree ci yow nampal ci sa barke al asxaaba saxaaba yi turran mboolem seen minal irfaani mu nampal leen ci géejug xam yàlla mu naanal leen kaasaati jiwaari kaasi xettal huna ad'u ha moo ci topp mu ne huna ad'uka ya rabbi dawaman fa inni fi iftiqaarin wa taraari mu ne huna ci fii day ad'uka maa ngi lay ñaan huna fii ya rabbi ya sama borom dawaaman ñaan goo xam ne dafa sax fa inni man day fi iftiqaarin ci aji nekk laa ci aajowo wa taraarin aji loru laa tamit man alxaaji Mansour mu ne alif topp ca muy ibnu Osman mu ne anaxtu yësal naa bi baabi ko ci sa bunt bi
alqul sa gileem sama gileem gi intijaan bay aji sàkku ji mbopp mooy aji sàkku ji xontu fa xud fa xud jàppal si sama bopp ilayka mu jëm ci yow wa xud jàppal tamit adaar yi samay mustaas mooy samay wàll rek bal ndax adaar mooy mustaas ci lugatan waaw bal li fi nekk anta yow Cheikhul Xaaji Malik mu ne ko bal anta mu ammili fi kulli amrin bal anta yow day mu ammili yaay sama mébét fi kulli amrin ci mbir mu nekk fa kun kon nekkal lii di ma ñeel fil xawaadiri ci teeru yi wa saxaare ak ma nekkee ci saxraa bi tamit nun topp ca mu ne naruumu bi fadlika saami qadaa'i li xaajatina wa islaahi daraari naruumu ñi ngi sàkko bi fadlika ci sa ngeneel a saami ba daaji yëkkatiku ña nga cay sàkko qadaa'i ak faj sama faju li xaajatina ñeel suñuy aajo wa islaahi daraari ak yëwénu njaboot tamit daraari sët yi doom yeeg sët yi rek alayka maa ngi lay ñaan li zairi ka ñeel way ziyaare sa ida anaqu suñu yësee nga defal leen qadaayal xaaji fajuk aajo min kulli diyaarin ci bépp aji dëkkaale sanaa uka sak tagg Ousmane siin bi mu ne sanaa uka sak tagg laa yushbihuhu sanaaun amul tagg guy nuroog moom laa yushbihuhu du nuroog moom sanaaun ak tagg bihi ci tagg la sax jarati la dawee as safa inu gaal ya wal jawaari ak way dawi géej ya muraadi aji namm sama muraadi mim ma ci topp Ousmane mu ni muraadi yow aji namm muraadi sama nammeel an akuna mooy ba ma nekk kamastaqamtum comme na ngeen jubee woon na ngeen jubee woon noonu laa bëgg jubee ala sunanil qawimatil mujaari ala sunanil qawimaati ci yoonu aji dëgër ja al mujaari fa def ñuy daw fa nga xam ne mooy yoon wa anil nii na nga ma may ci alif ga Ousmane mu ne anil nii may ma laxdatan gendeeku goo xam ne tux nii dana ma doyloo tug fii ne te dama fegal wa tax fasu ni ta nga may wattu bi haa ca laxda boobu min kulli aarin ci bépp gàcce nun topp ca mu ne nu solli ñu ngi julli fi ibtidaa in ci commencement ba waxti taamin ak ci mujj ga commencé ak mujj ga ñu ngi julli alal badri ci aj ci weer wi al muniri ba daa ji leeral li kulli saarin ñeen bépp ajara ñaan boobu jeex na